wa astansiruhu wa huwa ni'mal mawla wa ni'man nasir wa ashhadu an la ilaha illa allah huwa almunazzahu an suraka'i wal ajdadi almutaali an alazwaji wal awlad wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bi arsali almazahib wal mazarib واختاره صفوة النجباء والنجائب وبعثه من أدهر المنابت والمناصب من سجرة مرة بن كعب بن لؤي بن غالب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد أيها المستمعون الكرام نحييكم بتحية الإسلام ونحييكم باسم خليفة العام لطريقة القادرية البنعمية المختارية الشيخ بو سيد المختار الكنتي وباسم ناتي اسمه الشيخ الخليفة أيدهم الله ونصره ونحييكم باسم جميع خلفاء السنغال وخاصة الشيخ منتقى بصير أيده الله ونصره وسري منصور سي Sëriñ Babacar Sy xafizahullahu wa raa mbokki jullit yi mu mel ni ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yent yàlla Muhammad moom mi nga xam ni yàlla moo ñu digaloon nañu julli ci moom te it bis bii di bis boo xam ne bisu sant yàlla la muy jàng alquranul karim waaye julli ci yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni góor gu tedd ga waxoon na ko salaatu sitta bi madxi sitta tatihil batta ma tisaay sëriñ maam ju tedd ja maam sëriñ Tuuba loolu la jàngale woon ci ndigalul sëriñ bi nga xam ni daaw sax bi mu amee ngant dafa ñu woon ni nañ ko teewal te it mu nekk ca Mali sëriñ bi yónni ko moo tax ñu ñëw teewal ko fii muy Seexal Xalifa Kunta mu teewal fii waajuram di kàddu yi waajuram la waroon yëkkati waaye ñu koy yëkkatil ci gannaawam muy lan mu jël nuyoom ak ay ziyaaraam ak ay ndokkeelam di ko jël di ko teg ci loxol ki nga xam ne ni moom moo fi teewal Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye nag ndax Serigne Abo yónnee na njabootam la yónni te arab yi dañ ni ar-rasul bi qadril mursal ku nu yónni rek dooley ak darajey ka la yónni moom nga yor kon ñu ngi lay xoolee sa bëtu waajur mi nga xam ne moo la fi yónni waaye fa tabarakallahu bi nga ñëwee fii it ñu jël nuyoo Seexal Xalifa porte-parole moom it mu waxoon nuyoom nañ ko tegal ci xaritam soppeem nga xam ni dafa nekk ci tund wi liggéeyal ko fi liggéey boo xam ni liggéey la fi Serigne Touba waaye liggéey fi maam Cheikh Ibrahima Fall mooy jàmbaar ju mag Serigne mu ngi nii toog di koo xam ni ci weer wi ku ne xam na ni turam day bir ndax Cheikh Saliou Mbacké te loo xam na ni fi mu ne jamono yëpp xel yëpp ña ngi ca xel kon Serigne Khalifa Kunta nee na nuyoo bi mi ngi koy jël di ko teg ci sa loxo nga jël ko séddale ko fu mu xaj ci kër suñu maam sëñ Touba nga dugal ko foofu noonu ci sa mag ji teew fa tabarakallahu nga xam ni mu ngi ñëw nga jël lépp ak daraja ak dooleeg kartan toog ci suuf jox ko ciral ko ngir kilifa gi nekk ci yow te yoonu murid noonu dawgu la kon képp ku fi teew rek bàyyi ko fu mu mën a doon te jóge ci waa kër Serigne Touba ak baraas boo mën a bokk moo xam situ seex nga wala doom nga ñëw Serigne Ndiassane nuyoom ak ay ziaram teg na ko ci loxo porte-parole am mu jël ko yónni ñu ko ñun ñii ñu ñëw jàllale ko ci Serigne Saliou mu jottali ko ñëpp waaye Cheikh Basir mi nga xam ne moo taxawal lii ak wànja yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu di ko teg ci loxol dëkk borom dëkk bi suñu wayjur sëriñ Cheikh Awa Balla yal na yàlla gën ko yokku wér te dëgëral ko waaye ak imaamu ratib bi ak mboolem ku nekk ci dëkk bi rek ndax ak Njaasaan moom benn la ndax boo dugalee boo seqee tànk benn tànk da ngay dugg Njaasaan boo seqee benn tànk daal di dugg Kër Balla moo tax da ngay dégg ñu wax Njaasaan muy loo xam ni benn dëkk rek la kon fii suñu waa kër maam Serigne Touba nekk fi di am taxawaay boo xam ne dañ koy defal Serigne Touba te Njaasaan nekk fii nii Seexal Xalifa ni man lu mën a xew yow yaay sama buntu ci diggante boobu noonu waaye boo demee na nga jaar ci sama jëwriñ dafa nekk Serigne Babacar Ndongo moo tax bi ñu ñëwee dem nañ ci këram ndaxte diggante
Serigne Touba ak Cheikh Sidil Mokhtarul Kunti yi boo demee ci Masaalikul Jinaan ku fa yër téere boobu gis nga ko Masaalik wa sayxunal Kunti zil anwaari xawsil wara xutbi raxal muxtaari wa sayxinal xalifatil muayyadi bil xaq min rabbil wara muhammadi loolu Serigne Touba moo ko wax ci Cheikh Sidil Mokhtarul Kunti yi nga xam ni bu ko daan woo daf koy wax suñu sëriñ suñu kilifa jox ko ormay borom xam-xam fa tabarakallahu wax naa ko sànq léeg-léeg ba ci julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni maam Serigne Touba daf ko fonkoon boo demee ci biir Masaalikul Jinaan da ngay gis daf ni téere boo xam ni xale yi doon jàng sànq kuréel gii jógee Njaasaan ñu ngi koy jàng ci biir kuréel yi muy lan Serigne Touba ni amma kitaabu sayxina najibi ani allazi yud'a bi nafxi tiibi faqad xawama ixtisaari kullama farraqahu almusannifuuna alqudama ñu ne ko Serigne Touba téere bu luy garde mu ni Touba liman yaqra'uhu mu'abbida li annahu yakuffu lahu la gaddan Serigne Touba moo wax ne téere Cheikh Sidi Mokhtar Kounté boobu ku koy jàng texee àddina ak àllaaxira ñeel na la kon Serigne Touba soxorul bind na ci biir boo demee ci biir dafa ni hada maqaalu sayyidil muxtaari fii kawkabil waqaari laa tumaari bari na boo demee ci biir Masaalikul Jinaan nga xam du bëri daf koy indi waaye su ko indee fa tabarakallahu sëriñ bi samaam moo baax day wax ni loolu boo demee ci di nga ko fekk ci mbindum Cheikh Sidil Mokhtarul Kunti yi boo demoon teppoon histoire ki njëkk a teral Serigne Touba te boobu Serigne Touba bu ñu ko doon wax ci zahir di ko wax ci zahir nga xam ne boobu at yi bariwul lool waaye martaba bi gis na lool mooy suñu maam ju tedd ja Cheikh Sidi Khoye borom ndeer nga xam ne moo njëkk a reyal dak Serigne Touba koroog ñëpp a daanu xaal ñëpp a yéegu ni ko yow kii ngay reyal nag mu leen bisa ngi ñëw boo xam ni àdduna bi yëpp dinañ ko boole reyal ko ay nag tey ñëpp a ngi bu màggal Touba jotee ñëpp ay rey nag xar giléem ganaar ngir bëggalee ko sama maam Serigne Touba te loolu Cheikh Sidi Khoye borom ndeer moo ko njëkk a def kon Kunta ak Mbàkke yàgg na kon du jar ñuy guddal ndax toogaay bi mi ngi bëgg a yàgg te lii cérémonie officielle la cérémonie nag bu ñu ko waxee mooy dañuy toog gan yi waxtaan ci suñu biir nuyonte délégation yi kenn ku ne xam ni kii ñëw na ñu waxtaan tontante Siré Marigo mii bokk na ci ñi ma àndal ñu jógee Njaasaan muy borom RTT TV ngeen ñaanal ko ci télé bu mag boobu borom best net noonu moom Njaasaan la rek mi ngi ni sas Lamine Samake nga xam ni moom fa tabarakallahu lépp lu xew fii moom moo koy taxawu kon ñoom ñëpp ñoo ànd jógee Njaasaan ak kuréel gi fi newoon sànq di jàng xasida ñoom ñëpp ñoo ànd ñun ñëpp ñëw jógee Njaasaan ngir jëmmal Serigne Bassir Njaasaan daal su fekkoonte ne day wax ni tey jii dañuy wax ni xoolu Njaasaan yëpp ñëw nañu Serigne bi ngir lan ni Serigne képp kuy wooteel Serigne Touba bis ëllëg kunti ñoo fa war a jiitu te mënoon naa dugg sax di xuus ba ci maam Cheikh Ibrahima Fall fi mu jaar ak maam borom Njaasaan kenn ku ne xam na ko teraanga bu ne seq nañ ko ba njabootam sax dem na foofu dugg kër maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag diggante Mbàkke ak Kunta ak si ak tarixa yëpp benn la ñëw ngeen fii nag njax bis dama wax fii mooy capital tasawuf sëriñ bi li tax mu nekk capital tasawuf mooy këru diina yëpp fa tabarakallahu ñu ngi fi waaye bu ñëwee doo xàmmee kenn ñëpp tey ji bisu Basiir bii ñëpp a jóg am na fii am na këru waa kër maam Limaamu Laay ñi ngi fi waa kër maam Sidi Hadji Malick ñi ngi fi waa kër maam Bu Kunta ñi ngi fi waa këru diina yëpp ñu ngi fii nii waaye fii boo ñëwee tey jii li fi xew daal mooy tey jii fa tabarakallahu bis bii suñu maam borom Tuubaa moo ko moom kon nga gën a dolli ñaan ci dëkk bi yàlla doolu fi jàmm dolli fi sutura dolli fi xéewal ndax tey jii bët bi ñu xoolee sa waajur bu ñëwoon bët boobu lañ lay xoolee te soo ñaanee yàlla dina ko nangu kon sëriñ bi da nga ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu